asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan nag mu jëm ci suñu vidéo bi ñu mujj def bërki démb nga xam ni ay kàddu jib na ci ginnaaw ba ay nit commenté ko man sax ma jot ci benn xale boo xam ne bi ci messenger la jaar yónnee ma ci ay message yu bare wax dëgg yàlla message yu jàmm ku ñuy wax Yuusufa Xaadim yaakaar naa noonu la tudd wane yar ware teggin ñun nag li ñu xalaat la ñuy wax façon waxin bi nag léeg-léeg nit ñi jàppee ko ku tàng déedéet noonu laa bindoo wax naa ko ba tey noonu laay waxee sama baat moo bindoo noonu ñëwuma nag pour di ragg sama der wala may weddi wala may saxal déedéet polémique werante du sama cër du sama mbir duma ko def ak ki mag rawatina ay gune yoo xam ni yi samay moroomi doom la ñuy maaseel yër ñetti téere comme man di wut ku ñu jonganteel déedéet am na ci koo xam ni kii xaw naa ma gaaral ci biiri waxam indi na ay aaya indi na xadis waaye nag li ma koy tegal dong bariwul moom téere yooyu nga xam ni moom lay wax yu Sëriñ Tuubaa bind bi ma ko commencé jàngaleeg léegi yaakaar naa ne am na fanweeri at ak juróom ku ko dindi ci ay atam la cay des du bari vidéo bii may def ak yéen nag mooy sama wax bu mujj ci mbir moomu ki may jëkk a waxanteel mooy bokk yi nga xam ni diiru boobaak léegi ñu ngi partager samay wax ci YouTube nga xam ni dañu may déglu li ma leen di jëkk a wax mooy waxuma ak mbooloo benn mbooloo taxumaa wax waxuma ak jëmmu nit ñoom laay waxal te ñoom ñooñu may waxal may naa leen cër bu toll naka duma jël sama jot di ko sànk ci wax ak ñoom ay caaxaan lépp loo xam ne lii dem naa ba nar koo wax dama koy gëstu ba mu leer duma làmbatu damay fexe ba indil leen argument yoo xam ne da ngeen ci mën a sukkandiku duma làmbatu mbir moomu bi ma ci tàmbalee gëstu matoon na juróom-ñaari at ndax booba jamono dafa am ay mbokk booba la coow li gënoon a bari xëy na yu ci seeni dem dugg ñenn ñi wax ma ko ña ca des seeni bokk ji law-lawee ba mbir ma agsi ci man fa saasa la ma jëkk a def mooy jéem a gëstu mbir mi lu mu doon parce que loolu mooy sama position man damay def yëfu intellectuel ci waxin ma tàmbali koo gëstu yem ci ñoo xam ni ñi seeni wax ca laa mën a sukkandiku ndax nag ñoom la ñu wax ne ñooma gis naa ca Cheikh Moussa Touré gis ca ku ñuy wax Abdoulaye Diagne gis ca ku ñuy wax Souleymane Niane ak Moussa Diagne mi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko ma gëstu ko ba mu leer jéem a xam la nga xam ne mooy ca biir ak ca biti Souleymane Niane Tunkara mës na ko invité indi na ay aaya alquran indi na sax xadisul qudsi su ma juumul nee na xadisul qudsi mooy li yonent bi jotoon ci mi'raaj bi déedéet xadisul qudsi mën naa bañ a demee noonu ñi nga xam ni ñoom ñooy déglu sama vidéo ña nga xam ne xëy na neexu leen àgg nañu ba ci dëkkal ma safara bu ma dee yooyu duma ci taxaw bettu ma it nag ndax endoctrinement maanaam raxas bopp nit ba mu neex la nga dugal ci lu la neex boo ko defee am na ci ñoo xam ne ñii dañuy àgg ci tolluwaay boo xam ne bi loola rek la ñuy yaakaar ne mooy àddina
ku aj bëggul ku xool kaw waaye yaakaar naa ne defar bu baax du jur ci nit ki ñu defar la nga yéene sa moroomum jullit mu dugg safara. am na ci ñu ne xaw ma yàlla loolu moom duma ci taxaw ndax nag xam nga nit ki am sa compte banque mu wóor la ne 20 000 nga ca am ku la ne dara nekku ca nga toog di xuloog moom wala ngay xeex ak moom ci 20 000 nga ca kooku ak manqué la. gaaral bi tamit ci ay ñeetaaneeg wala iñaan alxasuudoog yaayu du ma jitteel kuy ñee nit danga koy ñee ci loo xam ni xëy na amuloo ko wala nga bëgg la mu yor. nit ki nag bu fekkee ne la mu yor bëggoo ko wala la ko dal neexu la doo ko ca ñee. man li ma wax inventé wu ma ci dara laa ci inventé wul créé wu ma ci dara. bi nga xamee ne dégg naa coow li yàlla dégg ngeen ci ay parents yu ci am ay problème Abdoulaye Diagne moomu amoon na ci problème ba tëdd ci kaso xamatuma fu mu mujj. nit bu fekkee ne doomu nit dafa ñëw ci yow ni la dama bëgg bokk ci sa yëf su dee ko maandu nga te yéene ko jàmm moom xale boobu da ngay def na Xaadimu Rasuul defoon wala daan def boo dikkee ne ko dama bëgg dénk la sama bopp danaan la ndax say waay jur yëg na ko boo ko nee waaw mu ne ko ndax ànd nañ ci sëg ñëw fii nga ne waaw mu ne la tàllal say loxo soo ko nee yëguñu ko mu ne demal nga yëgal leen ko suñ ko yëgee te ànduñu ko mu ne demal nga naxanteeg ñoom ba ñu jubóog yow ca loola ndax xam nañu sax defaru gu jëkk foofu lay tàmbalee. bu xale ñëwee ci yow nag rëcc ay parents jox la boppam àgg ba ci ba mu jaral ko muy jaayante di xëccantee ki way juram boo dee ku ko yéene jàmm da nga naan ko dellul ca say bokk toog fa. loolu mooy seeni problème foofu la commencé foofu la problème yi commencé. bi ci topp mooy su fekkee ne ci seen biir dafa am ñoo xam ne ñi dañoo mel na Moussa Diagne di wax ay musiba di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii sosuma ko de weddi julli weddi woor weddi zakat weddi dem Màkka te nee na ci yéen la bokk saxal ne baatu laa ilaha illallah képp fi ne leneen newu fi te li may wax am na xale bi yónnee na ma benn vidéo ku ñuy wax Issa Cissé nee na doomu Cheikh Moussa la waaye moom Moussa ci kanamu xalifa bi la toog sëñ Kéba di wax waxam yooyu te weddiw ko loolu ci problème bi la bokk. ñun làmbatuñu li ñuy wax suñu problème dëgg du nit ki di woote ay baati nag ay xaybu sama yoon nekkul ci ko ku mu neex ne gis naa yàlla ku mu neex ne dem naa xaj sidratul muntaha man sama problème du loolu ndax nit ki bu toogee di macc tàngal di tàqamtiku te maccul tàngal kooku affaire am la su fekkee nag faf mu yor tàngal tant mieux pour lui. nit bu nangoo tamit nit ki dig ko te lam ko dig mu doy ko dalum xelam bismillah. man samay problème ak mbir mi ñëpp xam nañ ko fan la nekk mi ngi nekk ci taxaw 1400 et quelques années après le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam 14 siècles nga ne ñii li ñuy def amul maanaa julli woor dem Màkka jox asaka. Moussa Diagne wax naa leen ko barki démb li mu wax lañ nit ña waxoon ca Charlie Hebdo ba ñu faat leen Moussa wax na ko fi yonent bi lu ko yées te dégguma kenn ku ko weddi. am na ñu ma yónnee sax ay wax ci ne dañ ko weddi gisuma ko man gisuma ca weddi vidéo yu visionné naa ko te naaxuma kenn newu ko li nga waxuwut. problème bi dëgg mooy di yokk ci suñu diine ji ak di ci wàññi
loolu la ñu mënta supporter. Man mënuma ko supporter man di dindi julli wala ngay dindi koor wala nga bëgg a saxal ne nangam beneen xeetu jaamu yàlla moo ëpp doole xeetu jaamu yàlla yi nga xam ni moom la ñuy def. ñun kon nga bëgg ñoo jàppe ay kaafir. hadisul qudsi boobu nga xam ni moom la ñuy faral di yëkkati di ko teg, maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu alayhi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadisul qudsi. nee na sama jaam bi amul lenn lu muy def ngir gën maa jege lu dul li nga xam ni moom laa faratal ci moom. loolu moo ëpp valeur ci moom. leneen lu mu def ginnaaw ba te defut loolu amut njëriñ. julli, woor, joxe azaka, dem màkk, yooyu mooy jiitu ci lu nit mën a def. ñu comptabiliser la ca topp. asalaatu imaadu diin moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. buniya lislaam ala xamsin, loolu lu leer naññ la, xamees na ko. man lii ma def bërki démb bu wax ci maa ko mujj a wax, maa ko mujj a def. bari na ñoo xam ne ñii taxaw nañ fi wax leen wax tudd Moussa Diagne, te Moussa ci yéen la bokk, dindeegu leen ko. nit bu fekkee ne dangaa am ci sa kër koo xam ni kii dafa am feebaru sëqat, nga bàyyi ko muy naan ca pot ya, waaye ñi xam ne dafa am feebaru sëqat ci kër ga dootuñu fa naan ñoom. ba boole koog nag ragalaale leen yéen ñi nga xam ni yéen a dëkk ak moom. kon loolu mooy problème bi dëgg ci mbir mi. dégg naa ci ay nit ñu wax jéem a leeral, mais leeraluñu yoon wi, leeraluñ ko. moom xale bii tudd Yuusufa yónnee na ma sànq benn audio. kooka la mu wax su fekkoon ne wax yépp dafa mel noonu ba tey fi mu ne nii yàlla yi kenn waxalatu leen dara, ndax wax jooja wax ju leer naññ la. nay wax lu mel noonu. ma visionné ginnaaw bi beneen vidéo boo xam ni Souleymane Niane moo ca wax, te Pambal la ko defee. wax booba dañoo waroon di wax yu mel noonu, di ko yaatal nit ñi di ko dégg. man mënumaa génne ci diine ji kenn, sama place sax xaw ma nu ma koy assuré. nit ku ne yaay wax wala nga def lu la génnee ci lislaam. loolu nag mi ngi tàmbalee ci di wetti, di sànni ak di dagg, di dindi. boo jiitalul sharia doo bokk. te loolu moom dégg naa ko. mbokk mi ñu ma yónnee moom Isa nee na Cheikh Moussa mësul dàq sharia, dafa teqale sharia ak lislaam. loolu mi ngi ci vidéo bi de, foruma ko, créé wu ma ko. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, mawaani'u zakat ñëpp xam nañ ko, boroom xam-xam yi am ñu taxaw ne ko dootuñu joxe zakat. dafa jàpp ne ñooñu dañoo dugg ci kéeféer, ndax jullit du jël jaasi jëm ci jullit. la tax muy kéeféer mooy benn ci ponki lislaam yi boo ko bàyyee da ngay dugg ci kufr. waxuma la bàyyi weddi jaxd, waxuma bàyyi càggante, ndax jullit dana sàggan di rate julli, di def yi julli yu lislaam jam, waaye li fekk deful jaxd weddi ci lislaam, mais ba tey mi ngi ci lislaam. waaye boo xasee ba weddi benn ponk ci ponki lislaam yi génn nga. bu ko defee nag mënumaa dégg man dàqul sharia da koo teqaleeg lislaam. man xaw ma sharia bu teqalikoog lislaam. loolu mënul dugg ci sama bopp ak nu ko nit mën a expliquer. baanal hudaa lii wala abghi bihi badalan wa sunnatul mustafa al baydaau takfini an fi biha batilan anni wa atruduhu wa in zami'tu fa faydullah yasqini. foofu laa yam ci mbir mi. su fekkee ne nag nit ñi dañoo indi leneen loo xam ne lii safaanoo naag la ma xamoon, ma ne sañ naa ne loola doyuma te leerut ji duma ko waxee sama bakkan. ñi nga xam ne ñoo indi ci diine l'islam lu ci bokkul, mais ñooñu ñoo am problème, parce que ñoom fu ñu toll ñu ngi wut lu ñu légitimer, lu ñu problème d'identité, mooy yow xamoo foo féete.
ku ma weddi dem safara ku ma weddi dem kii ku ma weddi torox ku ma weddi alko yooyu jaru ko parce que nit ñi bindoo leen ba di leen alak di leen dugal safara ak di leen toroxloo. nan nga mën a dikkee weddi lu am 14 siècle bouleversé ko ba pare nga ne nit ñi duñu wax ay dégg naa fi duñu sëlmal ñun ñuy sëlmal dañuy sëlmal dem ci leneen te loolu alquran la nga ne yàlla kenn du ko jàng ci ay téere xaadimu rasul ni la minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati ñu ne ko lu tax mu ne isirtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jalibaati xururin ma shaqawaati du ma ko firi damay am jot nga ne jaamu yàlla yi laa ilaha illallah mooma ci doy kon li ci des noo koy def su fekkee ne am na ci yéen ñu baax du ma ko weddi ndax xale bi yuusufa moom wan na ma ci misaal mi man train bu ñëw à l'heure intéressé wu ma dugg rek toog mu départ laa ci xam train bi nekk en retard booboo ma tax di wax kon neewu ma yéen ñépp déedéet c'est l'exception qui confirme la règle dama ne ñii nga xam ni ci yéen la ñu bokk te wax loolu ak di ko def ñooñu kay ñoo tax ñuy wax bi xulool lu tax ñu koy rey nuroog jaan képp sama kër gii xulool dafay génn bés bu ne kenn du ko rey waaye bu génnoon ca taax ya ñu dóor ko tëgër ba joo parce que dafa nuroog jaan si ndax lu ko indee dee dafa nuroog yi unk dama ne mbokk yi dem leen ngeen def sondage ci biir réew mi wut leen benn journaliste mu taxawal citoyen yi ci lu ñu xamul laaj leen ndax xam nga luy yàlla bu nee waaw mu ne ko loo ca xalaat du ngeen dégg lu positif lu bare parce que vous faites peur ndax charia ku dikk di wax waxi ay baatin ay dugg ci lii dugg ci laa yooyu yaa yóbbu fitu nit ñi. En conclusion pour tënk wax bi ku bëgg nit ñi xam li ngay wax ku bëgg nit ñi dégg li ngay wax da ngay wax lu leer man damay bañ nit ki hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan di ko dal yéenewu ma ko benn jullit samay mbokk ngeen samay dëkkandoo ngeen samay am di jàmm ngeen yéenewu ma leen toroxoy àddina yéenewu ma leen bu àllaaxira waaye damay bëgg nag ñuy mayante cër ci réew mi ñu nekk parce que diine ji dañ koo bokk kenn du bàyyi ku ci wax loo xam ne lii waxuwut ay gis naa yàllaak Moussa na mu gisee woon yàllaak dégg nga xam yàllaak yooyu ay wax la yoo xam ne dafay indi ay problème dégg naa sax ñu ne bëgg nekk su nit sax day jur kéeféer ci seeni kàddu yéen yooyu nag su ngeen ko seppiwul yéen ñi nekk ci lu leer li ndax ñu lëndëmal ñële lu leen dal yéen a ko yóbbee seen bopp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu